di ko jëfandikoo comme ni ñuy jëfandikoo am xar wala leneen daane moo laaj boppam moo laaj waaye moo tontu bopp daan loolu day kenn ci yéen bëgg ko. sëriñ bi ci Jawhar Nafis gis nga mu nettali xisa boobu nga xam ne sayyidatuna Aïsatu radiyallahu taala anha dafa toog ak bis sallallahu alayhi wa sallam am jigéen ju fa ñëw bay dem wala jigéen ju fa romb doo xam ne yére bi mu sol dafa am ay mbicc yu gudd ci suufu yére bi nee na mu daal di wax ne kii de mbiccum yére mi dafa gudd te loolu lu woyof la ci làmmiñ lu neex a dégg la tamit boo ko tollu la jamono ji boo ko waxoon ci barab kenn du ne li nga wax daa ñaaw wala daa aay waaye lislaam moom nekkul foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waccul ba muy ñetti yoon mu daal di luuju mu jël loxoom dugal ci gémmiñam daal di luuju aw lumbu ndawal génn nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy waatal na ko lumbu ndawal gii de bu reesoon ci sa biir bu ëllëgee kenn mun laa tey dem sa savane ba te boobaa nii nga mel ci man ak li nga doon ci man du la amal njëriñ foofa loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci Jawhar tamit gis nga sëriñ bi nettali kooku defoon ñaawteef muy ak mooy yàlla te mooy dafa njaalo te fekk am na soxna nga xam ne kon ci lislaam dañ koo war a sànni ay dot ba mu faatu mu dikk ngir ak gëm yàllaam ak loolu fa mu ko àgg xëy na da ko rëcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne man kat damaa njaalo te maa ko tey te fekk am naa soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu de moom comme xas nga ñëwal sa bopp moom acte bi lislaam faaw ma dal sa kaw kon demal daal di woo nit ñi ñu jam la mu daal def noonu ngir ak gëm yàllaam ba mu demee woo nit ñi ñu ñëw sànni ko ay doj ba mu faatu loolu lu metti la lu gàccewu la ci saahir ñu bëree bëri gàcce kooku la ñuy daw sax ba tax buñ ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ginnaaw bi ñu faatee waa jooju ba muy dem am na ñaar ñu jiitlanteel ñoo xam ne moom ci deru waaju lañ nekk comme bu doon jamono ji rek moom kay bettuñu woon nag nangam ak nangam boo ko gisee nga jàpp ne ku baax la di ci indi seeni commentaire di ko jëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi leen di dégg di leen bàyyi xel waaye dafa dox ba tolloog am mbaam mu dee ba médd mu ne yéen ñaar ñii ngeen lekk ci mbéddum maam mii de moo gën li ngeen def ndax moom li ngeen def ñooy am wala sax li ngeen def moo gën a bon lool daal te kii ngeen di jëw de yàlla jéggal na ko ba fi mu ne nii gis naa ko muy diri ay yéeyam ci biir àjjana ñaar ñooñu am gàcce lool ku jàng Jawhar Nafis seen njëlbeen ga da nga gis loolu sëñ bi nett la ko ci muy dénkaane boo xam ne nag rawatina nettali bii moomu te nettali tombe naag lool ci jamono ji ay xew-xew yi am tey léegi nit yàlla te comme natt ci mooy yàlla rawat na mooy yàlla bu jëm ci mbir yooyu waaye nit ñi seen yoon nekkul beneen ci bàkkaaru ba ñoo ko jëfee far gën bàkkaaru te wax dëgg yàlla nag li wolof naan yekkub jàmbur ku ci sa biir daw am na baat yu ñu cay teg waaye bàkkaaru jàmbur tamit nit war na cee mën a maandu ba du ci bàkkaaru moom te képp ku def bàkkaar ngay tudd bàkkaar ba doo xam diw sàngam moo ko def bu fekkee dëgg la moo ko def yaa ngi koy jëw te jëw bàkkaar la boo xam ne amaana sax mu gën a bon bàkkaar ba koo ko def su fekkee nag lañ koy waxal du dëgg tuuma la boobaa moom day doon aw dóor wala dugg ci lu sa yoon nekkut kon ku def aw ñaawteef boo ko yëgee am na lu suñ bi jàngale des na ci agsi mooy nga ñaanal ko suñu borom jéggal ko te mu suturaal ko waaye amaa toppate di ca wax nag ba bàkkaar la ci fekk loolu lu mën a ñàkk la te daa yomb lool ci jamono ji te bu neew di ko wax nag day yóbbaale jamono ji fi jamono ji toll mooy bu dee ci mbirum internet di ko tisaare di ko yaatal moo xam lu ñuy bind la moo xam ay photo la day duggaale ci bàkkaar boobu ndax inna allazina yuhibbuna an tashia al fahisatu fi allazina amanu lahum azabun alim fi dunya wal axira li ci yàlla wax dafa diis gann kon tisaare aw ñaawteef ak di ko nettaliwaat ak di ca wax ñoo bokk benn àtte kon ku def aw ñaawteef te sa yéen nekku ci danga ciy maandu bañ koo tudd ndax boo ko tuddee da nga jëw te jëw googu bàkkaar boobu ba nga ci amee mën naa gën a bon sax bàkkaar ba koo ko def sëñ bi tekki ne na ngeen wat na ko iñaan ndax iñaan moom day mbooleem lu am barke lu nit di def bu iñaanee rek iñaan day yóbbu barke boobee te misaale woon na ko ci iñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee day lekk jëf ju baax comme ni sawar di lekke mat nee na itam na ngeen wat na ko rëy ndax rëy kat dana la jural ñett dana la jural ak suufe ci sa diggante ak sa borom dana la jural tamit ak suufe ci sa diggante ak nit ñi ndax ku rëy nit ñi dañ koy bañ te am na xadis bi yoo xam ne man tawaada lillahi rafa'ahu lahu kuy suufelu wàccee boppam ngir jëm yàlla dana ko yëkkati nit ñi danañ ko fonk te du yàq dara ci dara jàpp waaye sëñ bi neen na ngi wat na ko réy ndax réy day waral ak suufe dana waral aw ay dana waral ay lor kon yooyu ñett yooyu da koy tere
mu tekk ne na ngeen sopp na ngeen takkoo bëgg ñi gëm yàlla na ngeen takkoo bañ ñu wedd yàlla ne woon na ci Jawhar ne ki gëm yàlla na nga ko bëgg ak donte sax day ko doy waar ko lay tooñ ci waaye tooñaa nga yoo xam ne ci sa digganteeg moom la yem teewul na nga ko ëmbal ak cofeel ngir gëm yàlla tànn gi ko yàlla tànn ba def ci moom leerum gëm yàlla loola na nga ko warmaal na nga ko sàmm na nga ko bëgg waaye na nga ko bañ moom ab yëfar donte sax dalay jox alal ju doo sëkk te jamono jii léegi boo ci indi misaal da nga gis koo xam ne dana bëgg ab yëfar ci bëgg woo xam ne am na jullit yu ñu dëkkal sax bëggewu leen noonu boo koy indi misaal ci ñiy fox moo xam footballeur yi moo xam ñeneen ñi da nga ci gis koo xam ne dana ci am comme fan dana am comme ci bëgg goo xam ne na mu koy bëggee sax am na yeneen jullit yu nekk ci yoonam te bëggewu leen noonu te fàtte na kii ab yëfar la comme que ab yëfar la bu nekk doon ab fookat sax waroo ko bëgg waxuma la ak nag di mandargoo bëgg nga koy bëgg ba ñëpp di la ci xam loolu war na ko wat na ko baax a baax mu teg ci na ngeen takkoo ragal yàlla te jaare ko ànd boole ci takkoo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu benn dénkaane la ci bokk na ci dénkaane yi dénkaane boo xam ne da ci wax ne nañu bëgg nit ñu baax ñi tey bañ nit ñu baaxul ñi mooy saa soo gisee ku baax na nga ko bëgg te na nga ko jege saa soo gisee ab kàccoor bul ko bëgg te na nga koy daw na nga wat ndiku mukk na nga wat ndiku loo man di takkoo ak moom soo nekkee ci lu baax su waxtu matee rek saa soo nekkee ci lu baax maanaam saa soo gisee ko baax na nga koy jege na nga ko bëgg soo gisee ab kàccoor na nga koy daw te bul ko bëgg mu ne nag bu la fexeel ba lu baaxut bu la ci kenn yóbbu na nga koy daw ak képp ku la ci bëgg a yóbbu soo gisee ab yéefar nag bu mu tax mukk nga jàpp ne kii ak bonam googu yi mënal na la dara ndax ku waru moom ku waru loo nga la mën doon ak fu mu mën a dem na nga rafet njort ci sa borom te bul ñaaw njort mukk ci sa borom suñu borom kat moom foo ko toll foofu la lay fekk mais saa soo jàppee ne mën na lu ne gëm ko ma sëkk faaw woon na loolu waaye saa soo gisee mëneen mbindeef na nga waroon a fas ci sa borom nga jàpp ne moom mii mën na ko jàpp ne mën na laa lor wala mën na laa solo wala mën na laa fi daal gëm ko damuy dëgg suñu borom fekk si la ci loola jaaree ca kooga wan na kàttanam kon gis nga ci seen bi mu waxoon ne ci jamono am na ñoo xam ne bu ñu gisee ab nasaraan wa minhum man in ra'a an-nasraani yahsibu min malaa'ikati rahmaan dañuy jàpp ne sax kii malaaka la ngir booba tubaab yi ak seen mbonte ak pexe yanam daa mel leen daw ba di leen ba jàpp ne ñi ay malaaka lañ day mel ne kon dénkaane bi loolu feeñ na ci loolu mooy ak yéefar ak kàttan gu mu mën a am ak mbon gu mu mën a am bu mu tax nga ragal ko xamal ne suñu borom am na kàttan gu tax moo dox sa diggante ak moom soo gëmee te muy dëgg su ngeen jëflantee suñu borom dana feeñal kàttanam ci yow waaye soo gëmut loola ba jëflante ak moom wala mu jëflante ak yow nga gëm ne mënal na la dara ci wér googa suñu borom dana fekk sa gëm-gëm fa mu toll mu jaaree ca kooka fitnaal la kooka sonal la sa bakkan sax mën na caa xaj te fekk ngëm yàlla go doy di moo ko ne moom mii ko wax nag muy sëriñ bi doon na sëkk misaal ci li mu wax kon xam na ne ñun mën jëflanteel ci saahir fu pexe di àgg fu kàttan di àgg ci saahir àgg nañ fa fu ak mbon di àgg nañ fa waaye teewul bi ñu jëflante ak moom te fekk mu gëm ne suñu borom mën na lu ne mu gëmee ko gëm woo xam ne sax lot nañ ca xam ko suñu borom wala na coobaram ci kenn nit koo xam ne jëflante naa ak mbooloo mu toll noonu ñu jéem lañ man lépp ba xëy sa ba dellu soo ko ci réewam mu àndaale jàmm ak tawfeex kon li muy jàngale nii moom moo ca jiitu te doon na ci sëkk misaal kon ñoo ma def foofu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh